boko defé rek mu am lu mu def bi alxawqala la hawla wala quwwata illa billah yàlla pour mu sawar di la jox dina bëgg loo mën a am mu bañ laa yéem waaye bu yéegi ni loo am mu yéem le rek doo ko ñaan lum la kaw may ndax fi mu indee laa hawla wala quwwata illa billah mooy nit ka mu mayoon mu am ci tooli dër ay verge yu kenn xamul nu mu toll lu ne nekk muy xool di kañu nag ca ña ca des ana aktharu minka maalan wa a'azzu nafara yàlla ni ko gaawtu nga bul gis li nga am walaw laa id daxalta jannatak qulta ma sha allah la hawla wala quwwata illa billah ok yàlla ni ko la gënoon mooy ba nga duggee te xam ni sa borooma la ko xéwale nga ni ma sha allah bu ko soobul woon du mën a nekk kon nag moom mi mu soob ba mu def ko du man du keneen la hawla wala quwwata illa billah boo ko defee rek mu am lu mu def incha allah nga prononcé baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil ak xasbiyallahu rek noonu yàlla pare na pour may la lu nekk xasbunallahu wa ni'mal wakil xasbunallahu wa ni'mal wakil li ci yàlla wax moo di ni ki koy wax sax ni ko yàlla diglee woon yonent bi kir ngir mu koy prononcé moo mbokk yi mu àndaloon ci liggéey bi nee na soo koy wax sàlloo ko def ko muy sa léemaay ci sa digganteeg sa borom nga xam ni daray nit dugg ca sa digganteeg kott la ak yàlla yàlla dana la sàmm dana la aar dana la sutural dana la musal ba lépp loo xam ni day nekk nattu mën a jóge fu mu ci nit wala ci mbindeef du la cof du la sax mën a cof waxatuma la naan la nuus di la tëy waaw te loolu historiquement dafa am lu ko waraloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen bi yaa ngi dégg xasbiyallahu itam yàlla naar wax ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim fa in tawallaw faqul xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim yàlla di wane ne moom dong kott rek moo fi nekk ku bëgg wéeruwaay làqul ci yàlla ku bëgg ndimbal làqul ci yàlla ku bëgg wéttal làqul ci yàlla ku bëgg koo xam ni dafay loyal ci mbëggeel gën ko bëgg te du la woon mu gannaaw làqul ci yàlla moo yàlla jàngal yonent bi asar naan ko di wax xasbiyallahu laa ilaha amul benn buur illa huwa budul yàlla alayhi ci moom kott dong rek tawakkaltu lay wakiiloo wa huwa te moom yàlla rabbul arshil azim mooy borom aras bu màgg ma te yàlla nee na beneen aaya boo man yetawakkal ku wakiilu te wéeru te sàkku ndimbal te sàkku sutura te sàkku teranga te sàkku lépp lu jàppandal ba man yetawakkal ci kan alallahi ci yàlla fa huwa moom yàlla xasbuhu dana koy doy sëkk ndimbal dana gën ci moom ndeyam dana gën ci moom baayam dana gën ci moom sëriñam dana gën ci moom sax yonent yi yàlla dafa fiir ci boppam moo tax ku gëm yàlla daal ba koy dénk sax incha allah nga prononcé baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil ak xasbiyallahu rek noonu yàlla pare na pour may la lu nekk